أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk julli mbokki tala bi ñu leen di siyaare ci kàddu gi Serigne Modou Assirou Touba ñu dellu si waat seen bi ñu tuddee seenu YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-xam ñu dikkaat ci téere bi ñu tuddee Al-Jawharun Nafis ñu yoon ci 17e partie bi te ñu dikk ci 18e partie bi mel ni ñu ngi taxawoon ci waamur dinañu digal sa welu waswasati borom mu jax-jaxal bi tarki ci mu bàyyi li muy jax-jaxal wala ay jeexoona du dikki maanaam du indi lépp loo xam ne daf koy jax-jaxal bi ko li sakkan ci lépp lu mu sikki sàkk ñun dañoo waxam ne koo xam ne moom sax buy julli de sikki sàkk rek du caagee ne la muy sikki sàkk lépp daf koy indi waaye bu dee koo xam ne sëkk su dee sikki sàkk moom la muy sikki sàkk mën na koo bàyyi moo tax mu ne laakin na waaye nag alayhim ci moom mut la xam lu mën a doon añees juddu na sujjoot baada salaamihim gannaaw ba mu wax asalaamaaleykum ba pare na sujjoot ñaari sujjoot li net bi ngir sopp gën ko sopp yoox sadu loolu mooy jubluwaay bi wama ak ka nga xam ne alaaman ci ka nga xam ne jëxër bëral na mooy jàng na ci kaw bii xunuuti ci xunuut te mooy allahumma inna nas'aluka wa nastaghfiruka ba mu jeex sëy un dara walakin waaye amduhu fekkee moo ko tey koruhun sip nan ko saar ci lu feeñ mu ne xunuut ku ko jàng ca kaw biral ko donte yaa ko tey def nga doon sip waaye sujjóot waru ci kasaayu di niki lu mel ni ku yokk fi rakaatee ni ci ñaar rakkaay yi sóora aw saar nii lim ci jublu nag al axirate ni mooy ñaari rakka yu mujj fil ma suura ca wayo wala ci jeexante la mooy ñaari rakka yi mujj nga yokk ci aw saar ndax kon xam ne ñaari rakka yi faatee kese la nit ki jàng waaye bu ci nit yokkee tamit aw saar loolu dara waru ci waaye ko sax ni ki noonu abdun ab jaam ala xayril basar ci gën gi mu def salla julli na li sàmm ngir déggum dégg sikiri yi tudd ga ñu mën ca kaa xam ne sakar tudd na ko muhammadun mooy muhammad salla yàlla yàlla doon xewal ala yi ci moom allahu yàlla musallima ñooy ji julli kullu man ak képp koo xam ne wallahu méngale ne ko soo dee julli dégg nit ne yonent bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam loolu tamit sujjóot waru ci xarkaana nekk na saaka loolee xamdan boo xam ne moo ko tey aw sax wan wala daa juum xarraa gaar na ko aw fi xiyaam yi moo xam daa nekk ca taxawaay ba aw juluusin wala mu ne ci waxtu toogaay bi xat jaraa daaw na ba mën a képp koo xam ne li sóorate ni ci ñaari saar yi aw ak sara wala lu këpp xat-xaraan jàng na aw xaraja wala mu génn ci saar bi min ha ci moom wax tamat tam sukkandiku li xeet yi ci weneen saar aw xabla tamam wala njëkk matu saar wa rakaha rukoona fala sujjuda de sujjot fi jami ci mboole seen ajmahan yi yëpp lu mel ni kuy jàng aw saar nga bàyyi saar wi jël weneen saar ngay jàng lu mel ni Isaa Jaa jeexut nga bàyyi ko jël saaru Iqra ci misaal wala ngay jàng saar yu jeexut sax nga sëgg daal di rukoo neen yooyu yëpp sujjot waru ci ba ci kuy julli tamit dégg ñu tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga daal ne sallallahu alayhi wa sallam loolu sujjot waru ci lu mel ne tamit julli ñaar rakkaa yu mujj yi nga yokk ci aw saar loolu sujjóot waru ci lu mel ni xunoot tamit te mooy li tàmbalee ci allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mu jeex nga jàng ko ca kaw loolu sujjóot waru ci koo xam ne tamit daa bëri ab sikki sàkk nga xam ne jamono bu nekk day sikki sàkk kooka du def lu mu sikki sàkk daf koy indi waaye dañuy waral ci moom rek saa su julli saa bu amee sikki sàkk yooyu ne sujjóot ba'da salaam kon yii yëpp mu wax daal sujjóot waru ci wama ala musirin koo xam ne daa joñ mooy nga buux dara wala puus dara fii salaatin ci julli bi yeddi yi mooy xam sa loxo aw raxsi wala sa bopp sujjóot aati kullu man képp koo xam ne li ajli sax wi ngir juumte ixtala gaar na ko faateetum kitaab ci faatiya
xatta karara ba mu baamtu ko fa baaduhu war naa sujjóot baada salaam wa in li hamdin fekkee moo ko tey nag saa foofe durri xameef nañ ko fa saayirun feeñ na but daanu yàqu ga indal Axdari yu ca imaamul Axdari yu koo xam ne day julli buux dara ci loxoom wala boppam day mel ni yokk ne kooku war naa sujjóot képp koo xam ne tamit daa juum baamtu faatiha nga xam ne daa jàng alhamdulilah rabbil alamin ba mu jeex mu jàngaat ko kooku ba'da salaam lay sujjóot su fekkee moo ko tey nag julli ga day yàqu wasun xifaadi nee na ku sëgg bi in xaayi lu koy jëm ci rukon lay solo di sikri mu daal di fàttaliku suurati aw saar rujuux na delluwaat mooy na siggiwaat aw jëpp waral nan liman ci ki nga xam ne xam la koy njëkk rukoo ga sakara fàttaliku na sirran yelu ga ihaada na baamu jamee maa xarraaj ci lépp lum jàngoon in kaana dem nekk na fii suuratin ci saar wa saaka loolee wax daha moom donc ahaadaha na ko baamu wala sujjudu del mu sujjud ba daha ginnaaw ko koo xam ne daa dem bay sëgg jëm ci rukoo fàttaliku ne jàngut aw saar na siggi jàng saar yu dooda sëggaat su fekkee ne njëkk mu rukoo na nag mu fàttaliku ne jàngut saar yi kon na baamtuwaat la mu jàngoon lépp waaye jërul nag muy sujjud gannaaw bi mu baamtoo saar wa gannaaw bi mu baamtoo faatiha ak saar wa jërul muy sujjudaat way yokkun bu nekkee ne almatruka bàyyi ga fil hamdi ca alhamdulillahi rabbil alamin ahada na baamu wa sajdatam sujjóot ba'diya ba'da salaam is ngir saalika loolee saat ak dolli la su fekkee ne nag bàyyi gi mooy alhamdulillahi rabbil alamin da bàyyi kon daa war a jàngaat alhamdu ak saar wa su paree mu sujjóot ba'da salaam waaye bu fekkee saar wa kese la ñàkk jàng su ko jàngaatee jër muy sujjóot waaye bu dee faatiha nag moom la bàyyi su boobaa kon war naa baamtu war naa jàng faatiha ga su paree mu sujjóot ba'da salaam waaye yu faat ka bu ko faatee birukooñ ci birukoo yaa xulaam yow ngóor si fas jot na sujjóot li tarak ngir bàyyi jaxran béral ga xam na salaam yi jëkk seen mal ga su fekkee ci rukon bi la ko faat nag maanaam la bàyyi faatiha gi su boobaa war naa jàngaat faatiha ga jàngaatu saar su paree mu sujjóot xabla salaam ngir bàyyi gim bàyyi jàng ca kaw xat kaana su fekkee daa nekk fii faatiha ci faatihatu kitaab mooy faatiha aw suuratu wala aw saar faxat kese bi la tiya bin ci loom benn sikki sàkk su fekkee faatiha mooy alhamdulillahi rabbil alamin moom la ñàkk a jàng wala saar wa kese ci loomu sikki sàkk wa dax ku reetaan nag fii salaatin ci biir julli xam nañ ci tey bitti faaxi ci dëppoo yëpp tiloxa day yàq julli ka sax bi ni ki juum doona litti faaxiñ ci lu ñëpp ci lu ak dëppoo maanaam borom xam yëpp dëppoo wuñ ci loolu reetaan te tey ko ci biir julli day yàq julli gi waaye nag bu dee njuumte la moom ak wóote am na ci wala sa déet fi salaatin ci biir julli ya doxa ku ngay reetaan si xaflatin du dug bala mu càggante mooy ku saggan aw mu taraxibil wala kuy fo xawaa cig beew wala mumin aji gëm yàlla al muxlisu aji sellal su toqaa ku ragal yàlla isa xama bu taxawee illa kulli salaatin jëm ci julli in tabasa day seppi maanaam day dindi bi xal bi ci xolam an kulli amrin ci bépp mbir boo xam ne dunyaa mbirum àdduna la kullu ma ak lépp loo xam ne siwaa malikin jëmut ci yàlla al muxtawi ci làqu wa tarku dunyaa nee na bàyyi àdduna wa ma fiya ak lépp lu ne ci biir àdduna wala mu nekkunte nekku li sey in ci dara sartifan di mën mu gestu mi ne himam ci yëti àdduna yi wali jalaalillahi nee na màggu yàlla gi rabbil xalqi muy borom bindee fi yoxudru day teewal bi xal bi ci xolam bi xoli xaq ci waxi dëgg xataa yasiida ba mujj xal boobu xolam ba mortahida di aji teewlu wartahabat mu
sànni nafsan bakkan doo ñeel ko xawfara daa ngi ragal alkane min haybati iday ci ay bi yàlla jàll màgg na waalaate kawe na jalaluhu màggam nga rabbu samawaati mooy borom asamaan si alxulaa ki aji kawe wakaanate nekk na sawnahu mbiram ka xawali omara ne ki waxi sayidna omar man képp koo xam ne bi tuxaa ragal na yàlla wala xiin mi ak xam-xam xatta an salaamu jeexantal ci wakun da ngay nekk isaa daxalta boo tabbee fi siraatin ci biir julli kamit li sax si nit ki jëmm joo xam ne kaana nekk na fil wafaati ca ab néew bu ñuy sànq mu ne faransi yi lii nag xiye moom salaatu mu taqi ne mooy julli waa ragal yàlla yi al mukrimina ña jëme ajway tedd bi jinaan ni ca àjjana al muflina ña jëñ way texe mu ne rasaxanaa yàlla nu wërsëgale arrahmaanu yàlla suudan ak dëddu wa tuqaa ragal yàlla wala am na kuluti min kulli balaaya ci bépp balaa wartixa aku yëkkatiku kon nag mel ni fii day wax ne ku nekk ci biir julli di reetaan ku sàggan kese wala kuy foowe ab xolam moo koy def waaye ku gëm yàlla te sellal te ragal yàlla su taxawee jëm ci julli day dindi ci xolam lépp loo xam ne mbirum àdduna la ak lu aajowoo ci àdduna day bàyyi àdduna ak lépp lu ci nekk du gestu dara ci àdduna yàlla lay teewal ci xolam su ko dee day mujj xol bi daal di teewlu suñu borom bakkanam daal di bànneexu bakkanam génn ci moom ngir ragal alkane ngir xam gi mu xam yàlla xam gi mu xam ay bi nit ak màggu suñu borom gi ak yàlla mi borom asamaan ak suuf si ak arsa kursi yu Seydina Omar wax ne képp ko ragal yàlla te xam ci moom dara soo nekkee ci biir julli danga war a mel ni ab néew bu ne ci kanam ki koy sànq nga xam ne daf koy walbati nu mu ko neexee mu ne loolu mooy julli ñi ragal yàlla ñi nga xam ne ñoom la yàlla cërale ëllëg yoon xam àjjana ja nga xam ne ku fa dugg texe nga mu ne yàlla wërsëgale ak jub ak ragal yàlla ak kóolute ci bépp balaa aku yëkkatiku mu ne walay sa nekkut fii tabasum ci muuñ sujudun sujud wala ihaadatun déet baamtu ayyuhal muriid yow mi aji namm yàlla mais ni mën nañoo taxaw foofu ci fukkeelu jotaay bi ak juróom-ñett ci téere bi ñuy tudde Al-Jawharu Nafiis ci kàddu gi Sëriñ Mullo Asiiru Lawan ñu wax ne asiiru maal abraari hiina asiiru wasannan hida anuna kasiiru wa yara usra li seetine wal hawa wa inni rabi'at jalla asiiru ila sil barri wal bari abidan wala su ilal fu jaraw da asiiru ala man bi xajjana minhu munsiran salata xisu ay su asiiru wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh